ma leen bëgg a laaj diggante Amdy Mignon ak Omaro. Amdy Mignon wéeru bu mën ma laaj ay wax. mais Amdy Mignon comédien la ko. wéeru de moom naa dem na ko bàyyi ma déglu ma fii bu fi toog wax na fi di waxtaan ku nekk wéerul dégg nga man loo ko war da nga koy tooñ parce que àndul ak xelam nan wax ak ko ànd ak xelam Amdy Mignon lu ko neex lay wax télé ba pare naan lii lan ma fi teg loolu teg ko fenn 2STV bi dafa nekk télé boo xamante ni ñëpp a koy seetaan ay kilifa yeeg imam yëpp dañ koy seetaan am xam nu mu tudd xam na Amdy Mignon war na toos télé bi di wax ay comédien bu mag la mais bu mag la woon déet am di sax du comme Amdy Mignon boo jëlee ay photo moom ko xale yi xamuñu ko day dof lu rek déglu ma rek mu la bàyyi nit ki mën naa moom da koy wax mën nga bégloo nit ñi ba pare doo am yenn mots yi ngay wax mais Amdy Mignon kenn xamul lu muy wax day lekk si plateau bi di ko ruube en même temps imagine en tant que mag nga ne am nga jabar am nga ay doom ngay rappeler nit ñi si télé jamono bala seen maanaam doon violé. ah bon ba pare acte yëpp la wax waaw acte yëpp la am di wax man damaa changé sama télé damaa doon toj sama télé bi de dama xam bu ma tojee sama télé bi waa 2STV du ma fay télé moo tax ma changé ko rek bàyyi noonu. non Amdy moom. bëgg général la. xam nga Amdy moom. Amdy xam nga léeg-léeg Sénégal nit day dof bu yàgg te duñ koy bàyyi nii. xam nga ñoom dal la ñuy xam ne dof nga feeg rayoo nit duñu xam ne dof nga. parce que xam nga 2S tamit dinaa leen xaw a sikk bu ñuy jël nit ñi ñoom ñuy dajale ay dof yaa ngi dégg. kii no Omaro moom keroog ba ma ko séenee ci kanamu sëriñ bi dama ni sëriñ bi kii ay bakkan lay wër yi mu yoroon ci bakkan a jeex. bu fi jotaatee bakkan day dem. parce que fu ne joxe na fa bakkan ba pare émission bi baax na de mais émission même ngay comédie dafa am lu ëmb comédie kii xam na ci daal. waaw parce que comédie xoola mën nga def lu la neex mais dafa am fu muy. il dépasse trop les bords. mais loolu moom li muy wax yëpp amul si norme comédie moom day wax lu ko neex. waaw rek mu dem daal. parce que loolu lay njëkk maanaam suñu compétition bi ñu nekk si fidaak bu ma lay wax nii loolu lay njëkk wax mooy comédien bi ñëw da ngaa war a correct. waaw beneen mooy. Amdy dafa correct de Amdy lu rafet lay sob. yére ngay wax yow yére ngay wax man correct yi si esprit la. ok bàyyi ko rek. correct si xel la ndéygay bu fekkee ni da nga ba pare ñu bindal la ne la sa message bu ngay awa même bu nekk humour la 3 minutes lan lay may mais bu jeexee nit ki war na reetaan pare jàngee si benn leçon. c'est ça le one man show. mooy da ngaa war a def humour ba pare nit ki reetaan ba pare pourtant wax na dëgg. waa léegi may ma même loolu général dama koy wax ci wàllum dof xam nga dof mun nga jouer dof. bàyyi toon dof yi nag. mun nga jouer dof mais dof jouer ko dafa xaw a metti yaa ngi dégg. xam nga dof bi dafa ñëw ni booy yaa xamu leen lu gën a neex yaa xamu leen lu gën a neex booy naan ko tàngal ñii naan ko lem ñii naan ko bonbon mu ne déedéet xamu leen lu gën a neex safa puub puub. waaw parce que dof la kenn du ko jàppee dara. waaw mais message baa ngi fa. parce que safa puub puub. bala ngaa xam ni jàll na benn paa dafa nekk ci këram. ku am doom bu jigéen rek mu xas la ku am doom bu jigéen rek mu xas ko yàlla mu nattee ko seere mu dugg ci douche bi 11h ba midi day bi mënul génn paa bi gis nga bi day bi nee put dafa génn jigéen bu nekk mu ne ko jàpp loxo ne ko baal ma c'est-à-dire que comédie mun nga wax lu ñaaw. mun nga wax comme nga dem ci foofu mais bu dee da ngaa incarne personnage su dof comme moom ni muy def noonu ci 2S. mun nga wan gars yi ne man kat dof laay def mais day dugalaale message bi muy jàll. kii mu ngi wax comme coonay wasin lay wax foofu noonu. waaw mais dof moom. comme ça quoi xam nga dof bi. waaw arrêté na taxi ne ko yëmbal laa jëm. taximaan nekk 6 000 mun ko dama waxaale ñu dem ba yëmbal dof bi wàcc fekk dof bi siiw na. yëmbal quoi booy xam na ko. la fekk dof bi wàcc booy topp ko naan ko Ibu Dof ñëw na taximan ñëw saa yow laay xaar ñëwal paas mu naa ko ba xam lu ngay dégg si xale yi dalaa doyut. mu ne ko ba xam lu ngay dégg si xale yi dalaa doyut ana dof ak fay paas. dof la yóbbu liñ la wax dalaa doyut. may ma benn lépp man ñu tàggatoo. jigéen ñi nan gore parce que 15 ans de mariage du benn fan. jëkkër ji def na choc sapeur ñëw xool gis jëkkër ji awra yi moo dagg. jabar ji ñëw tiim ku nekk ni yaay baa gaañ woo mu ne ko sapeur yi neen sama awra yi moo dagg jabar ji dem ba sapeur dinaa ko wax ko mu may sama baat. kooku bon na de. ñeme na yàlla de ay waay. ay général xam nga ni ku la satisfaire 15 ans. waaw yàgg ci yow bay ñëw ay awraam dañ. am na leneen lu ngeen mën a béggalantee lu dul loolu kon mun nga xaw muñal. bu ñuy dund mbëggeel tamit nañ si teey parce que sama xarit la Ibou Touré 3 mois la doxaan gel bi si biir 3 mois yi may na gel bi oto dégg nga jàngal gel bi dawal utal na ko permis. Ibou Touré man. sama xarit la bokkul ak Ibou Touré bu Waly Seck de. Ibou Touré boobu tey bëgg naa kaa xam sama xarit la. kooku est-ce que nekkul. kii bu ma jaxasee Waly sama nit la de. balaa moo jaxasee Waly moo lay jaxasee Waly. waaw dégg nga. Jimbori bàyyi ko rek yow bàyyi kii rek bu ko faana. Ibou
sama xarit la daa doxaan gel bi jàngal na gel bi dawal. waaw dawit mu utal gel bi permis dawut. dawit mu jëndal gel bi oto. gel bi récupéré permis mu récupéré oto yi bàyyi Ibu boobu léegi Ibu oto école lañ koy wooyee oto école. oto école lañ koy wooyee. gel bi mën naa war de ku la jëndal oto ak yooyu yëpp nga xëy rek ba ko. doo ko def étape. loolu da rafetul moom wax dëgg yàlla. soxna Aida wax ko sa yóbbante. soxna Aida da nga ko bëgg gis soxna Aida jàng. soxna Aida nga xamante ni yow ku la xam changé barke Sëñ Tuubaa te ndéygéey mii woo naa ko téléphone fu nekk soxna Aida laa bëgg a gis mu ne ma incha allah rabbi maa ak yow mbagg ak mbagg tàgg ak tàgg ba si soxna Aida dinaa fi ñëw nga ñaanal ma ñaanal la bu mu toogee foofu nag ñu validé ni bis ni ki tey nag man maay sa artiste su ma waxatee général Kéré bu soxna Aida. foofu toj soxna Aida bu Seex Béthio moo tax nga di njël la soxna Aida ma koy takk wala ni léegi taalibe soxna Aida laa. waaw foofu toj. les tàggat sénégalais général Kéré. waaw di wax ni wax daa xaw a jafe. lépp luñ fi wax lu rafet lañ si jubloon bu ñaawee xam ne matiti doomu aadama la. bu jubee ngeen xam ne yàlla sunu borom la. di kontaan nag si invitation bi parce que koo xamante ni yàgg na laa bégloo si sa dund. tey nga bokk ak moom plateau loolu fierté la quoi benn instant bi sama xarit la sama yaay la sama lépp la. te bis ni que tey général Kéré lu muy defeti loo xam naka su dul noonu la soxla naa sa xalaat bu baax a baax. yow kay da ngay ñëw di ma accompagner ci nay tàng yi. amul benn problème yow bëggal rek may ñëw saa boo def nay tàng may ñëw fii di yënga. da nga may accompagner. jeex na léegi te à part de aujourd'hui général Kéré ak Ndeye Gueye ak Jimbori mi nga xamante ni préférée la day far. day accompagner Ndeye Gueye mi maytu ko de. yow xam naa Jimbori mi bu nekkee day man lu ma xas garaawul man lu mu wax loolu laa ndurool Jimbori dàq xas te téeméer. jéggoo ma Jimbori lépp lu mu wax sama booy la du ma ko wax. yàlla dama jaamu bi à part de tey si nay tàng Jimbori général Kéré ak Ndeye Gueye. waaw fii si fan. Feeling Dakar seen feeling. lépp ay feeling lay doon di gërëm Cheikh Bara Ndiaye borom def gis série kat yi bàyyi seen TV Cheikh Bara Ndiaye borom def gis xam nga ko Cheikh Bara Ndiaye dinaa la ko présenté. waaw boo ko xamee sa ñaawaay bi dina wàññeeku. def gis na xaritam la ñaawa gën dee. ñaawa soo xamee Cheikh Bara. ñaawa gën dee déedéet du kooku bokkul de. mais nag réew mi képp ku la wax def gis la tudd ku dul Cheikh Bara Ndiaye borom def gis da lay nax. te boo xamante Cheikh Bara borom def gis. waaw di nga xam ne moom mooy borom def gis. xam naa moo defar ma sa kanam def la nga rafet. barke Sëñ Tuubaa. léegi waaye mënoon naa defaraale lii mel ne fetal. la sama mbaqan sa gémmiñ gi. pour ma mbaqan. waaw nee ko moom bàyyi ko moom suñu waa kër bu nu amul maanaam moom laay ne àll ñu togg si. léegi. kii dafa réew. dafa réew. léegi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di nga xam. ndax yow jamono jii nii yaay sama yaay. sama lépp nga sponsorisé day tàng. amul benn problème dina ñëw. dina ñëw te dina koy te man dégg naa comme ñëw naa incha allah lépp dina ñëw ndax Ndeye Gueye général ak Jimbori dina metti dina yàgg. Waly Seck maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sa soxna ay dara. baaxkat la c'est que benn nit booy dundal rek kooku nit mënu la kaa fay. Waly buntu këram rek boo fa ñëwee sa yaram day daw. te ñëpp waaw man romb naa fa léegi sa benn dafa daw te ñoom ñëpp ku ni xaar faramaaren pour mu ñëw teral leen. dëkk bee doxul dëkk bee doxul. Waly mi ngi joxe ba tey ndax. saa xam nga moo gën doy waar. est-ce que xam nga léegi Waly bii def bilan am day def bilan bi pour man la bii pour sama soxna bii pour nit ñi kon léegi 3 bilan lay def te Waly xam la ma ko Waly dégg la vie ñett la muy ndékki añ ak reer moom bilan mu nekk ñett. kon Waly dégg na de jërëjëf di nuyu Sidi Diop sama xarit bi borom jëree maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. paay bu ko naanee fecc bi day fecc. te amul fer. mooy ma Abdou Salah si yàlla du jaamu yàgg barke sa Tuubaa Mbàkke Waly lal na fi basang nga ñëw jëree. Jimbori lay tàggoo yow. man tama tàggatoo jeexagul de. di nga di nuyu Papa Boy Djiné di nuyu Papa Boy Djiné bu baax a baax sama xarit bi sama samp yow yàlla yaa defal jàmm. di nuyu waa Guédiawaye yëpp ak waa Bali yëpp leen nuyu. bàyyi ko. Papa Boy Djiné ko dig ay dóor. doo ma def dara na sama xarit nga. boo ma dóoree sa artiste nga dóor di. Papa Boy Djiné man damaa neex a damm. waaw ko foo baaxul na bàyyi may def. mun nga maa wéññaar fi ma damm ni teel nga rus nag ndax boo ma dammee Ndeye Gueye moo may faj. lu leer laa wax nag moytu yooyu di ñaan ñëpp jàmm di nuyu nag man daal ma koy nuyu mu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di nuyu waa kër Cheikh Bara Ndiaye yëpp
di nuyu nag Cheikh Bara Ndiaye maa ngi lay nuyu soxna Aïda bu Cheikh Béthio man Général kay sa taalibe baa ngi ni ajjuma ak jàmm maa ngi lay géey ak jumbo dina ñëw foofu toj ko bisous ciao je t'aime I love you jubóore waxal waaw man maa ngi gërëm général bu baax mel ni oustaz bi wax waaw amul problème loolu du dara baal booy muy ñamax nii mel ni sax sam booy bu baax la quoi wax dëgg yàlla parce que li muy def neex na dama ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram quoi parce que ñoom suñuy def parce que ñun lii dañ ko bëgg suñ koy def ba ñoom ñu koy def ñun sax man léeg-léeg su ma gisee comme moom dama koy yërëm parce que gis nga aar dafa garaaw du biir day xëy wasin ba pare diwa ngi nee ji dem joo gis nee ko mat sa coona parce que li mu daj ba nga xàmmee ko wallahi du la ko nettali yaa ngi dégg man xam naa li si biir yëpp mais ñoom nañ góorgóorlu xam nga ñuy li ñuy def su moom li muy def comédie show boobu muy def xam nga man nag comédien yëpp ki ma ciy gën a reetaan loo mooy mbay peex bu kaw la waaw mbay peex xam naa waaw mbay peex barke alxuraan dama koy ree dina fi ñëw ko ree non sama xarit la ndeysaan na fi ñëw sama xarit la jàmbaar la man daal ak ñoom cas ak ñëpp waaw man ak kii way yu bon yi waaw ñama xit la man laa ko yóbbu dañ koy waaj defeere man dañ ko defeere nañ ko invité nay tàng ñu woo gendarmerie yëpp day ñëw waaw man loolu daal laa rafetlu ci moom contacté ko mu ñëw amul benn problème mu ñëw nday tàng lundi incha allah mu ñëw lundi waaw ñu woo commissaire foire bi waaw mu ñëw jëflante ak moom xam nga général li may wax ci moom mooy Sénégal gépp dañoo yaakaar ni daa dof te doful général mi mais dama bëgg rek ki kay ñawal chaque jour muy wàññi fond tubayam loolu rek laa bëgg ci moom loolu laay tàggoo. sama feebar la bëgg. loolu laay tàggoo jërëjëf waa Sénégal jërëjëf mbokk internet yi jërëjëf yéen ñi doon seetaan Feeling Dakar TV nay tàng la woon ma ànd ceeg général Kairé sama ki ma assisté tey di Jimbori sama frère sama xarit nga xamante ni ñoo bokk liggéey bi mais à partir de tey man nay tàng bi dama am koo xam ni daf may accompagner muy général parce que nay tàng bi dama bëgg mu gën a tàng booy bii de boo ko fi indee waxuma la tàng mais day ba waaw nay tàng yi nag lundi lay am ak jeudi incha allah def ko sa programme may jox jeudi bi je vous donne rendez-vous jeudi même heure même fréquence incha allah may nuyu sama xarit sama góor DG instant bi ma nga ca Kolda di campagne ma lay wax bonne continuation yàlla na la yàlla may nga jël mairie bi ci barke Cheikhul Khadim di nuyu sa jabar Mama Dia ju jigéen ju baax bu gën bu ñàkk ki ñaan bu am ay valeur koo xamante ne xol bu rafet la yor yow loo yor jox nga ko doomu aadama yi ñuy wax maam booy jaawoo sa drapeau le 5 bi ñu ngi ciy woo waa Kolda yépp ndax tey loo am noo mel ak foo toll waa Kolda la fulaadu yi la waa Kolda na ñëpp ñëw dooleel seen doom fii ci Dakar ci drapeau bi ñu ko tuddee diggante Siteu ak Papa Sow te Paf production tëgg ko ñu jox ñëpp rendez-vous le 5 incha allah nay tàng la woon ma ànd ceeg sama frère yi bu kenn bougé nag xaar leen topp kaa léegi. mais am na benn mbër bu ma si bëggoon vraiment sànni ko ci. wax dëgg yàlla parce que kooku dañ ko war di fàttali. muy Zallo. waaw Zallo ak Rombalax. Zallo non gis naa ko démb parce que Zallo bi muy bàyyi bëri. jabar ji moo ànd ak ndijaay ji dem ci promoteur yi ne ko képp ku ko fi tëggalati combat danañ la tëj. ndax day daanu jabar ji jooy rek. waaw booy naar mbër mi ngi États-Unis di jaay yàpp foofu noonu mbër bu ñu demee foofu France waaw di dem foofu di dañ fay reer yi jeewaay ndax comme mbër la woon yàgg bàyyi na mbër di jaay ndawal ku demati France demati booy naar mbër mu lay jaay ndawal nay tàng jeex na Aline tàggal émission ban ñii duñ ma rey waaw du nuyu Aline bu baax ngir nam li nga def ci réew